ñu ngi def tey jii première émission maa ngi teg suñu frère suñu sëriñ suñu xarit Cheikh Abdoulaye Diop Khass yaakaar naa ne Sénégal gi ràññee nañu ko ci wàllu bépp paj ak lépp loo xam ne nii li nga xam ne mooy wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama di nuyu directrice bi nga xam ne ni tey jii mooy directrice su kër gii di Khass TV di Soumboulou Bathily yaakaar naa ne ñu ngi koy nuyu bu baax di ko dalal jàmm liggéeyam ci réew mi suñu ñëpp tamit ci seen bët di nuyuwaat nag bu baax monde làmb bi nga xam ne tey jii bu ñu Fadam ne làmb Fadam mu ngi nuyu monde làmb yëpp di leen présenté kër bu bees gii di Khass TV ñu dalal Cheikh Abdoulaye Diop Khass bi nga xam ne tey jii moom mooy ibbeekaayu tey jii Khass TV Cheikh Abdoulaye Diop ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm Cheikh Abdoulaye Diop Khass. Alaaji Fadam maa ngi lay fay. di profito di nuyu Sénégalais yëpp. comme ni nga ko waxee nag di nuyu directrice bërëb bi Soumboulou madame Diop. di profito di jàll monde làmb. Gaston Mbengue. ku bay waaram ci làmb. koo xam ne da ngay wax ni tey bu doon waar da nga naan wàcc na ndax bay na la mu war a bay yëpp di ko jaale ma kan. di ñaan yàlla sunu borom mu yërëm ko te xari ko aljana Fadam di la wax bismillah fii sa kër. waaw tey jii yaakaar naa ne ci Khass TV nekk na benn kay dama ñëw ngay ñëw fi ma gis mu nekk lu rafet. tey jii ban xalaat nga am ba initier lu mel nii tey. waaw Fadam dama gëm ñaar daal dama gëm liggéey te dama gëm ni àdduna dafay toll foo xam ni boo nekkee ci réew nga ne na nga bay sa waar bu doon nangam ci ay nit sax nga mën leen a jël ñu ne ci bërëb bi di liggéey dafa bokk ci liy jàppale jeunesse su Sénégal aussi. parce que bu la yàlla dimbalee ba nga mën a ibbi dara tey ay nit ñëw di fi liggéey di ci forcer wërsëg kooku Fadam man damay conseiller képp ku ko mën am ko nga def ko aussi. moo tax ñu. waaw loolu am na solo Khass TV nekk na loo xam ne que ji yaakaar naa ne bépp doomu Sénégal yow mi nga xam ne am nga CV ci wàllu liggéey bii di média. boo ko amee dawal gaaw nga ñëw déposé ko ci Cheikh Abdoulaye Diop Khass. bu fekkee ne am nga talent war ngaa mën a liggéey Khass TV ndax Khass TV lu doy waar la tey nag mooy première émission bi. mais tey sax dama ñëw kër ga. sëñ bi sa diggante faj loolu yéeme na trop waaw tey ci lamb la ñu waxtaan nit ñi toogee dina xaar. ndeysaan nit ñi ni ñuy teewloo. te yaakaar naa Sénégal yi du ñu dem fu leen amul njëriñ. déedéet xam nga Fadam dama gëm ñaar chaque jour dama koy wax la sunu maam Cheikh Ibra Fall daan wax topp leen ma jarta gàddu yet waneel li tax ñu topp la Cheikh Ibra tegaat ci ni naxe ñett at la at mi ngi ko defee at mi ñu ko xamee at mi la ñëpp bàyyee kon amul mucc ma gëmaat it li Serigne Cheikh naan yàlla li mu yor rus na koo jox mag da koy sonal day seet ndaw lu ko attan mu yéen ko ndax nee na bu ko joxee mag rek da koy sonal mooy li ñuy daj nii te dañ bëgg yàgg nag gis nga tey su ma la woon sama premier diplôme en comme 2015 Gambie 2015 ak léegi ba 2024 xam nga ni kon mu ngi def dugg na 9 ans kon 9 ans Khass ni la mel. mais man li sama problème mooy Khass mu ngi def ay résultats. te mbàkkul foogul dënn. waaw te léegi seen sëriñ si ku fa kenn ni rek ab dañuy vidéo di la wane te dama gis ne sa kër mu ngi te caméra tàkku téléphone tàkku. non parce que dama gëm ñaar Fadam xam nga bàkku waxtu nga fëggee dënn rek am na lu génn. avion day féete suuf rëy jub tuuti parce que li mu féete suuf ca bët wàcc say bët moo tax nga mën koo xool ni xool avion ni mu toll mais xoolal lu mu gën a jëm kaw rek gën a mel ni picc. kon jug du ku ne la jig ndax jigul kenn te gis nga Fadam toujours kër guy lakk luy diis tàkk lu oyof raw ndax kër du tàkk nga yëkkati lu diis tàkk ba di la fekk lu oyof génn mais lu diis tàkkaale na loolu laa jàngee sama bopp jànge àdduna gëm ni it bàyyi yàlla di la yëkkati moo gën toujours depuis bi ma ci amee xel nag moo tax ma préféré te li ñuy faj par jour des fois sax nga gis ñu wane wane leen li ñu ciy jublu mooy dafa bëri ñoo xam ne tey par exemple loolu dal na leen ñu koy dund te comprendre bi. mais Cheikh Abdoulaye Diop Khass. balaa maa ngi ñëw ci wàllu laam. dama gis nit ñi bu ñuy faj doomu aadama yi ñii di filmer. di leen. lu ci bari dañ koy wane. dëgg la dëgg la. mais li ma gis ne man li may ñëw sa kër yëpp. nit ñi yaa ngi leen di faj rag ngaa ni tar ni nga ko teg suuf ba léegi. te kenn filmul doomu aadama yi ñëpp ñu leen suturaal. parce que loolu mooy ci seen bi. parce que xam nga tey la ci sama kër tey bu ma ko wanee tey par exemple ak li Khass di daj ci téléphone su ma nee la gis nga li nga gis ci kër ga li ñuy liggéey ci téléphone ko barke alxuraan téléphone Khass dem na tey ba WhatsApp bi rek laa yoratuma sax appel direct bi pour te dire ndax dafay dem ba mënatoo boole faj bi ak nit ñi te fu nekk la nit ñi di jóge ci àdduna tey boo téyewoon sa micro laajte kii dina leen maa ngi jóge bërëb sàngam maa ngi jóge fii maa ngi jóge ñii di fanaan sa buntu kër
ñii di fanaan ci station bi bëri nag ñoom ci station bi la ñuy fanaan bu bët seetee ñu ñëw pour ñu mën a teel am ticket parce que fexe naa ba la ngay dégg ci turu xaas di ko dégg ci xaas boo ñëwee dinaa la dal loo rang-rang loo sonn boo déggee nañ waxtaan lii sa tawat dinaa def sama kéem te lay kàttan mu génn parce que li ñuy faral di wax nag gis nga mbiru rab ak jinne Fadam looy xam la rek. dama gis ne yaa ngi ciy am solution bu am solo. bien sûr rawatina rab. bien sûr bi nga xam ne nii. dama gis benn génération sa kër. loolu man damay seetlu muy xale jigéen yi nga xam ne ñu ngi toll ci 20 ans. am 2 ans. lan moo tax ñoom ñu ëpp foofu ci ñi ngay def. boo xam nga sànq rek dal na ma ci ki ma xam nga boo gisee bi may dugg sama oto maa ngi naan nel kii bu mu laal kooku doon wax naan tuur la dañ koo sampal ma ni xale bu mu ko faj na bàyyi parce que bu ko doon faj ensonné rek ki koy faj léegi bët yi seen ma wax dootul gis parce que samp ba day ñëw parce que foofu da ngay tooñ moo tax sëriñ su bëri gaaw nañu faatu ñii paralysé nañ nit ñi daal parce que da ngay laal ba laal loo warta laal te àdduna lu gis daa am loo koy laalee parce que ba mu ne tuur la déjà rab bi wax na ma boppam xamal ma ni maag maamam la wax na ma boppam xamal ni damaa samp léegi lan laa war a def man pour man koo sauver doo nekk kee mu ngi say nangami at moo ko nettalil boppam mu di dund lu metti mënul jige jëkkëram aussi ndax rab bi ku ne xam ne ni jigéen du am ñaari góor ndax fiir rab a gën a fiir góor moo waral ñuy sonn xoolal mu dellu ni ma moment bu mu sëyee bu géntee sëy semaine boobu yépp ci difficulté lay dund par force day jooy moment bu tuuree géntee deret bu xëyee gis ko bu ëmbee bu géntee deret bu xëyee ëmb ba tuuru rab bi bu sëyeeg moom bu ëmbee ëmb ba tuuru xam nga ñaata junni nit la loolu di dal mais erreur bi di ci ñoom parce que maam yàlla woon Fadam damay faral di wax ni nit ki toujours li nga gën doo ko sant Sénégal ngay gis ñu indi ko jinne jàpp nga di ko dawul indi bëy gaaw fajuloo ko parce que moment bëgg a tuuree deret lan nga ci jublu tuur nga deret neexal nga jinne bi mais Fadam looy neexal mënoo ko faj te li nga tuur du pour faj nit ki mais dangaa tuur pour ni jinne ji defal naa la li nga bëgg waaye léegi jinne ji lu muy defaat ku mar nga jox ko mu naan bu maraatee du ñëwaat. day ñëwaat ci daal moo tax ñu bari loolu la si. mais man balaa maa génne foofu lan mooy seen différence yéen ñi nga xam ne tey jii yéen a ngi faj. lan mooy seen différence damay gis ne en général. différence yi ngeen di fajee du benn. dëgg la. waaw lan mooy seen différence yow lan mooy seen différence ak ñoom. xam nga faj dafa garaaw Fadam loo xamul fa mu duggee mënuloo ko faj loo xamul fii la duggee fii la génnee loolu mënuloo koo faj rab c'est grave Fadam da nga daan dégg mag ñi ni calambeer. waaw mooy jinde ji sànni ngelaw. di dem moment boobu ngelaw li rek bu la laalee dugg la te pourtant jinde jaa ngi ci digg bi accompagne ko de parce que ba muy dem dafa yóbbu armam mu jiitu mu nekk ci digg bi pour sécuriser boppam moom jinde ja mag ñi ni calambeer lan moo tax Dakar ñu ne la boo ci daanoo jëlee ci gaaju doo ca wér bu dee ndigg bu dee nii loo faju mettit ba day des loo tax parce que jinne jëdam dëkk ci Dakar soxor a tax mu dem dëkk fa kon du baale ngeer ñu ne la naaj lu dul naaj tout le temps xob ya day yëngu parce que rab bu nekkee ndaw ci ngeer lay dem dëkk moo tax ngeer du nawet du naaj foo ko fekk xob yi day def parce que ñooy ne ci biir di fo dégg nga wax waaw boo gisee ñu ni guy nga mën a dem daaj nit ci guy mu nangul la même boo xamul dara nga mu nangul la parce que moment ba ngay daaj jinne ji nangul na la parce que guy fa la jinne dëkk te jinne kilifa mooy dëkk ci guy moo tax ngay dem ci guy di fekk ay dàll fekk fa ay fas fekk fa ay lii des fois nga rucc pont sax ab say tas parce que moment ba ngay daaj pont ba yaa ngi tudd turu ku góor ki ak turu ku jigéen di tëj di jat léegi la ngay jat lan moo tax nga def daaj taamu guy ga parce que boroom kër ga nga bëgg mu nangul la léegi boroom kër ga bu déggee ñaari tur yooyu daf leen di boole wala des fois nga gis ab sëriñ def loolu sax pare ñu wax ko mu ni parce que foogu loolu sax jàpp na mais la mu dem def boroom kër gaa ko nangul te yëgu ko si mooy fas xam nga tey buñ ne Fadam fas xam nga lu tax mu garaaw fas ak jat bu ci nekk la ñuy jàpp bokkul da nga gis mbër mu ñuy jat moment ba muy jat nekkatul parce que mu ngay xabtal léegi bu ñuy fas say sidit la ñuy jàpp fas sidit lay jàpp moo tax des fois voilà justement sidit la
dafa may gis ne tey jii mbër day ñëw nekk stade. à l'aise voilà nga gis mag mu yor si poxetam si déet te li ci yéeme da nga gis mu jàpp ni sax loxoy mel loolu bàyyi parce que fas sidit la nopp mooy jàpp xol suuf di jàpp xel fas di jàpp sidit da ngay gis nit ñëw ni la man de dama bëgganteeg diw mu ñu ne xool ni xaaral demal nga suuf ko kooku toog rek xel mi commencé di ñëw nga gis jigéen góor nopp ko boo déggee turam fit bi daan tëf nopp noonu ngay xamee ni da laa jàpp foo déggee tur ko sa fit day tëf tëfi léegi bu ñu la sëfee nag sànq gisuloo kooku doo am jàmm parce que sa xel mi yépp ci moom la jëm moo tax sëf kuñ ko sëf sa bopp day métti da nga gis nit bopp bi dëkkee métti fekk dañ koo sëf. da ngay gis ay nit yoo xam ne nii daf leen ëpp lu leen dal. mooy am na ñoo xam ne tey jii bu ñu xëyee dajeeg góor. seen journée neex. dëgg la am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dajeeg jigéen. waaw loolu lan moo koy waral. mooy rawxaan nit dafa am accompagnant bu muy àndal mooy rawxaanam mooy sa takkandeer amul ko leen mën a tàkkale ci kaw suuf dafa gis da ngay gis nit koo xam ne dañ naan la dafa bëgg xale wala tey par exemple bu xëyee xam nga rawxaan sa Fadam ñu ni tëll ñu ni kii rawaanam lan la ñu ni ngelaw kii rawaanam lan la ñu ni suuf rawaanam lan la ñu ni ndox rawaanam lan la ñu ni safara muy ñeent rawaan yi accompagner nit léegi Fadam danger bi fan la nag man sama rawxaan safara la ma dem sëy ak ku rawxaanam nekk ndox Fadam mooy kii takk jabaram lépp yàqu ndox fu mu fekk safara nu mu koy def da koy fay ngelaw fu mu fekk safara nu mu koy def da koy boyal ñaar ñoo ñoo war a sëy waaye gars yi yaakaar naa ne dafa ñu fii ci Dakhar TV Dakhar TV nii rek lay demee. waaw du ñàkk ñuy def ay plateau yoo xam ne nii. c'est spécial ànd ak seen bi te yaakaar naa ne. dinañ ñëwaat ci yeneen yoo xam ne nii ci wàllu ñëw na ci affaire yu bëree bëree bëri. yoo xam ne dina ci ñëw ki nga xam ne nii kuy dugg ci jabar loo war a àndal. kuy jënd oto loo war a àndal. kuy tabax kër loo war a àndal. yow bëgg tukki loo war a àndal. yooyu dañ ciy ñëw si Abdoulaye Diouf Khass. di leen wax ban jour boo xam ne nii. incha allah chaque jour la ñuy ñëw. incha allah émission boo xam ne da ngeen koy am carrément. incha allah mais Cheikh Abdoulaye. yaakaar naa ne lu doy waar daa am suba ci réew mi. incha allah. bu mu diggante Sa Thiès ak Sène. allahu akbar. combat bu doy waar. boobu làmb. combat bu doy waar. boobu làmb. boobu làmb. Fadam boobu làmb Fadam ñaar dafa daje ndaw li bëgg dara ni damaa war a fukkarti mag mi ni maa lànk duma ko jox doole rek a fay sës xaw dégg nga olof yooyu mu def ñaareel bi ma jàng ci ñaar Fadam ci combat Eumeu Sène dañuy wax jinne ju màgget lu mu màgget dañuy dese ay ngeleju dégg nga wolof yooyu te jàppal ni mbëru mu mag lu tax ñu naan bu demee ba màgget bu ko neexee doonub sëriñ est-ce que xam nga ni mbër dëgg dina toll niveau boo xam ne mun na ser yaramu neen dem te nit dootu ko takk jàpp ko parce que sarax yam yàgg def benn protéger na ko ci topp ko abadan même jinne boobu nga gis tey mu ñëw ci stade xool diw bëgg ko dana ko topp ba koy wan ci gént sax lu mu war a def lu mu war a def moo tax mbër bu màggetee bëri jafe-jafe ak xooli nag wala ilaay tawat ak xeet yooyu parce que par force lay doon parce que li koy wuy si moom ci boppam du lépp lay xam looloo dal Eumeu Sène yaa ngi dégg ci contre kii nga dégg mu ne yére boobu mu sol lu mu gént la xëy wax la njàg otal ma verte walla tax nga xool combat ba na mu demee woon ci biir combat ba nga xam Salif nga xool contre Reug Reug ak li Reug Reug def ak na mu taxee mu jàpp Reug Reug daan ko kon nga war a xam ni combat bi combat du ko dàq. mais sëñ bi man dafay ñëw ci côté ñaan. tey su ma ñëwee ci ñaan. base u làmb dafay gis ne sax du ci sax la ñu bien sûr. mbër mu ñeel làmbam toll na fii suba la combat. sarax bi ci bëccëg yi bu ñëwee suba la ci samedi bi lay doon wala tey bu ñëwee samedi ci guddi lay doon wala bu ñu xëyee fajar wala saraxu biir làmb il faut loolu nga defal ñu ko détail ci diggante Sa Thiès Eumeu Sène. juróom-ñaar ñetti fan benn fan ba ak saraxu géew ba juróom-ñaareel jour. ñetteelu fan ba ak ca suba ak saraxu géew ba loolu mooy saraxu làmb bu làmb ji desee juróom-ñaari fan fa la sarax ba tàmbali ñu ngi naan la génneel sarax ngir couvrir sa bopp ngir li ñuy sànni bañ laa dal ndax bis bu ci génn bis dootu ca teg moo tax sarax ba ko tàmbalee fa mais bis boo ñëw bis ba delsi te bis ba jotagul saraxam jotagul
ndax bis bu ci nekk loo ci war a génne warta bokk ak moroom ma ndax bis boobu perte nga ko. am na sarax yoo xam ne nii dem naa ko seetlu ko ci làmb. dëgg la. bu ko mën a génnee jekk na. dëgg la. am na sarax yoo xam ne bu ko mën a génnee jekkuwul dëgg la bari na. xam nga tey ku yor layu yaa ngi wut yaa ngi bees. mooy layu wàllu suukar. ak ay carax. waaw léegi li ma jaaxal li ngay bees lan la suukar ba lan la mbégte carax ba lan la du la takk jàpp la parce que tàll ya ngay teg ca suuf tànk ya fa la mbir ma da ngay gis mbër ñu tibb tànkam yóbbu waa léegi lu tax ñu fas du jàpp te pourtant mënoon na sangu mais sarax bi gënu ko ci dàll Fadam est-ce que xam nga ni dàll xale lan moo waral ñu mën koo takk ci oto ni oto boobu du accident te doo gis loo ragal. te ci dàll xale rek la ko mën a. gis mais la xoolu oto yi. léegi nag ci kanam oto yi. dàll su tuuti. bien sûr ñu taamu càmmoñ ba aussi parce que xool bàyyi jéem bàyyi moo tax layu yi doon lu garaaw indi nag koo gisit ñu tiimale ko di ko sotti rek mbir am na. sama ji passe administration dafa ko wax. bien sûr. mais dafa mel ni rawaan bi dafa am lu bëgg. ah bien sûr mënul ñàkk loolu par force la. am na ñu ko trouvé nag am na ñu ko trouvé ko. des fois nag ñaari mbër trouvé ndoo ko moo tax day metti boobu làmb. sans sa ka fay res. ndax man gis naa benn mbër moo xam ne ci diggante Sa Thiès Eumeu Sène. am na lu mu yor. dëgg la. lan mooy. xam nga combat boobu. waaw combat boobu li tax nit tiit cee mu doy waar Fadam dafa nekk sarax dafa nekk làmb joo xam ni du ñoom ñaar moment bii ku ci sàgganee làmb ci amul de xëccoo ba nag ca biir géew ba la waaye nag man nag damaa féete ci benn côté ndax côté ba ma ca féetee te ku ne am na ci sañ-sañ ndax olof dafay wax nii koo xamul na nga koy def noonu la def moo tax Salif sama goro la kon bu ma yoroon ndam it Salif laa koy jox pour te dire pour nga xam tey dama mooy li ma wax fa démb làmb dama toog xam nga demee ba am njaboot daje ci lépp da ngay dem waat ni da ngaa bàyyi làmb man moo ma dal duma ci ñaanale ci mbër ci gàttal parce que am naa ci ay doom nag am naa ci ñu ma féeteel jigéen nit it du firndeel yi da nga koo ñaanal pour mu leer pour nit ñi bàyyi ci xel xam nga Sénégal dafa dëkk bu naqaree waxee ay foofu laay waxee waaye làmb ji daal Alaaji Fadam bis la ci dimanche bi incha allah. combat bi dafa mel ni làmb géew la boo xam ne nii sarax dëgg la bien sûr moo tax dañ koy ñëkkante ci bukaay ba ay am na ci mbër moo xam ni ci bukaayam waaye nag moytul ma ki jël ci bukaayam féetalu ko penku moytul ma rawaan bu gëm yàlla de day bari doole te leeram day lakk. combat bi jàpp solo mais li bi ci gën a jaaxal mooy dafa am benn combat boo xam ne des na 2 mois. muy Balla Gaye Tapha Tine. combat boobu. Balla Gaye daanoon Tapha Tine à l'époque. Tapha Tine tourné waat daan ñett ñi daan Balla Gaye numéro 2 daan na Bombardier. dëgg la daan Balla Gaye. dëgg la. daan na Boy Niang daan Balla Gaye daan na Eumeu Sène. te Balla Gaye de bii ñu gis jafe nañ ko ñu gis ko ci wàllu làmb. dëgg la. Tapha Tine bii ñu gis. jafe nañ ñu gis Tapha Tine bu mënoon ci wàllu làmb. ndeysaan. ban jàngat nga am ci diggante le retour de Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine ñu ñàkk fu nekk mën na nekk waa déjà. boobu nag damay joxe sama analyse rek pour l'instant. waaw. dafa nekk làmb joo xam ni yaa ko waxal sa bopp Omar am na lu mu bëgg moment bii muy Balla Gaye 2. Tapha Tine am na lu mu bëgg moom it mu nekk làmb joo xam ni Fadam ñaar ñuy wut la te la ñuy wut dañ koy njëkkante ku ci nekk jàpp nga nag war nga cee mën a jiitu sa morom ndax loolu nga gëm ci sa wax ak ci sa jëfin ba dem uti loolu li ngi leen di ñëkk ñaanal mooy yàlla may leen wér bu bis ba waaye làmb ji yàlla bu ko dara yàq loolu ci war a jiitu yàlla bu ko dara fànk yàlla bu ci kenn blessé. combat Balla Gaye Tapha Tine dafa mel ni combat bi des na ñaari weer mais day mel ni combat bi des na. ay làmb jooju kay Fadam bu signature bi jàllee le 5 bii. waaw man jot naa ni rek kuy tëgg làmb moment bi bàyyil ba làmb jooju jeex kuy tudd fi beneen mbër bàyyil ba làmb jooju jeex. lu tax lan moo ci nekk. Géejawaay dañoo am lu ñu soxla Bawol am lu ñu soxla
mais man dama gis ne Cheikh Abdoulaye Diop ñu ut nag ñu garder stade bi xam naa ne moom problème bi léegi xam nga lan la làmb jooju man maa la ko wax Fadam yëf yëpp ci stade ba la. non combat Balla Gaye Tapha Tine dafa mel am na lu fi nekk. combat du ko dàq. mais làmb ji si ñaari weer bu mel ni ñu semaine la des. boo tax la combat du ko dàq déet bàyyi te sax bàyyil ba làmb ji jàll ba ñu def seen signature loolu daw nga xool ah Omar nag yàlla na ko yàlla defal jàmm Balla Gaye yàlla may ko David xam nga Fadam xam nga ragal féete dafay xëy wërsëg tey bu xaas doon jogante boo demee tiimale Balla Gaye daf la wax yàlla na ko yàlla defal jàmm moo ko war manit looloo ma war ndax tey mbër moo xam ne boo amee victoire sama jabar bis boobu man sama reer dara du ko dàq kon kooku da nga koy ñaanal jàmm ci gàttal ndax bu amee victoire bis boobu moom dinaa reer ganaar yu neex dañ ma ko joñal tegal ma lépp waaye kon nag loolu rek ñu jik yàlla nañ ko yàlla defal Fadam. mais day combat boo xam ne nii révélation la boo xam ne nii. Balla Gaye mos naa nekk lancé bu roi des arènes. dëgg la. Tapha Tine nekk bu roi des arènes. muy combat boo xam ne nii gis naa ci niveau mystique loo xam ne nii. bien sûr. ñaari cas yi kenn toogatul. non man gëm naa damay dem stade sax combat bi rek pas nga stade xam nga stade bu mu dugg bis bi ñu ma tëggee làmb laa doon dugg waaye bii mooy ñaareel boobu mooy tuul nag incha allah. suba kon tey suba di nga ñëw stade. non bu Omar bi. bu Balla Gaye Tapha. waaw boobu moom incha allah bëgg naa ñëw stade. mais guddi gi toog loo gisee làmb. làmb daal moment bi Fadam sponsor yi ngay wax ku ci bañ a ruus gaawal ñëw. ku ci bañ a ruus gaawal ñëw. bien sûr làmb dee kenn luy problème boo xoolee open press yi xew nga dugg ci internet bii sëñ bi ku làmb jonganteel actuellement dem nga toog mbërub làmb léegi pour te dire bu toogoon di añ sax nga xam ne mbërub làmb baa nga toog di añ mbëru làmb bu tëddee di nelaw sax léegi yow Fadam nga xam ne mbëru làmb baa ngi tëdd di nelaw sponsor lu mu soxla lu loolu kon làmb ji sponsor yëpp ngay profité di woo di mastawu pati seen il faut ñuy génne azaka lu am importance aussi nag Fadam waaw di mastaw it wal fajri mais li ma gis dafa seen ñëpp yow di jàppale lu bari seen oto yi tàkk ak yooyu rek xam nga mag ñi dañ daan am lu ñu daan def nag kër doo ko samp rek toog loolu wóorul Fadam wóorul nit rek boo sampoo toog léegi nga jégg tëralal fii yëkkatil ko loxo bi yëkkatil Sénégal lañ toll parce que nit ñi il faut nga gëm ñaar Fadam li gën a bon ci àdduna mooy kuy fës sàgganee yaram kooku mu ngi nax boppam ndax saa boo génnee bët bu ay xool na la làmmiñ bu bon tudd na la bii war a nekk tooke dal la bii war a nekk tooke laal bàyyi léegi bi nekk tooke dal la nag mooy bii raam te chaque jour mu ngi signalé boo waree jóg yaa ngi fudd rek yaram bi di metti rek pourtant sa yaram jugal defal yëgul sa bopp nga ni non des fois nga tëdd wallahi sa fit bi topp di def nii rek nga am rendez-vous bëgg a jug sa yaram bi doo ko attan mel ni bâtiment bi dañ la koo teg mu ngi lay signalé nag ni cat mu ngi la njatta ba maare di taal mais ñun suñu xelu bopp la ñuy nax naan te mo sa yaram neexul da ngay jug forcé sangu naaj bi bàyyi nga dem nga ñëw tëddaat bëgg a dee te gis nga loolu ngay xëy rek bëgg a jug mu ni la tëreet fekk boobu cat buy signalé la te chaque jour mu ngi nekk deret bu dee boo xam ne mu ngi dox ci sa biir yaram te boobu parce que làmmiñu nit tooke la te moytul ma borom làmmiñ bu ñuul am na mbër yu bëri yoo xam ne làmmiñ leen yàqal ba tey mënatuñoo baax làmmiñ du liggéey de moo leen yàqal am ci mbër yoo xam ni it d'accord defoon nga leen di xam nga liggéey tey Fadam luy jàpp la mais lu jafe la aussi moment bii parce que nit yàlla bindu ko rek ni loo ko sànni mu dal ko nit ku ñuy sànni dara mu dal ko rek kooku sàggat na ndax li sa accompagnant di sa rawaxaan sànq yaa ngi xam sa raxam di ko def nit mun laa liggéey jàpp la fu la nit bëggee liggéey jàpp la moom mu taxaw moo tax des fois nga tëdd gént mu wan la lu la wan sa rawaxaan nit ni la man dama lu may gént gis ko kooku it bu fekkee lu bon ngay faral di gént ko ci kooku sa rabu bopp la kon réew mi daal Fadam jàmm bi sës nañ yàlla defal jàmm. yaakaar naa ne loolu am na solo jàmm bi sës am na solo ñu ngi félicité Baye Alé Ndiaye. waaw nga xam ne nii moo tëgg journée bii nga xam ne ci lañ jëm suba. dëgg la. yaakaar naa ne Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar. waaye li ma leen waxoon rek yéen jeune Sénégal képp koo xam ne nii am nga diplôme wala bëgg ngaa liggéey ci Khass TV. mën ngaa fexe wane sa bopp ne indaale say émission. jaar ci directrice. waaw jaar ci directrice bi muy Soumboulou Bathily noo mën a def ba contacté ko. nga def contacté Soumboulou Bathily. créer say émission
ndax Khass TV ci biir banlieue bi la nekk. te li nekk ci banlieue bi fii la war a leer. waay te doomu banlieue yu nekk war nañ cee mën a gis seen bopp. am na ñoo xam ne ñu ngi yorul seen CV. te déposé ko biir Dakar ba léegi ñu ngi toog. nañ ñëw Khass TV ànd ak waa Khass TV ci liggéey bi. ñu ngi leen laaj loolu sëñ bi lan ngay tàggatoo ak lan la ñu tëjee émission bi. li ci jiitu Fadam di la ñaanal jàmm yàlla defal la sutura yàlla may la ndam macha allah di wax ni xam nga gore dafa jafe Fadam yow da nga fexe ba réew mi yëpp nga amal jàmm man loolu laa ku xamul Fadam defe naa wax naa la loolu ci téléphone te lu xewul ndax Khass ma dafa nekk jëmm joo xam ni du ma wax ci bëtu nit du ma waxi lu soob lu ma wax ci nit rek moo nekk yàlla xam na ko parce que loolu laa gëm di nuyu sama mbokk sëriñ yëpp aussi di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla doon leen sutura di nuyu it Baye Ale Ndiaye di ko ñaanal jàmm yàlla defal ko sutura ci bisam bu rëy bii di nuyu it mbëru làmb yi war a bët di Sa Thiès ak Eumeu Sène Eumeu di nit ku baax waaye Sa Thiès yàlla na ko yàlla defal ndam parce que loolu moo ma war di ñaanal it Balla Gaye 2 jàmm di ko ñaanal Tapha Tine it sama nit la Balla it sama nit la waaye ndam li bu ma ko yor di ko jox Balla Gaye 2 laa koy jox waaw moo ma war kon Fadam yàlla na la yàlla defal jàmm defal ko réew mi defal ko nag sama groupe Khass TV bi lan ngay wax tamit ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw ci télé bi nga ubbi ci Khass TV. waaw di leen wax télé la boo xam ni jàmm ak salaam lañ fi bëgg liggéey it lañ fi bëgg te it jàppal ni ñaan nañ yàlla fu mbir di àggit dañ ko fa àggale insha allah ndax commencé nañ ko te ñu ngi ciy liggéey aussi ndax li départ la rek boo xoolee studio bi ñun ñoo fi njëkk a tourné te pourtant am na beneen ñu ngi nekkaat di defaat yoo xam ne daal par exemple bureau yi ñu ngi fi te bëgg nañ daal mu yaatu lool insha allahu rabbi Fadam moo tax comme li nga wax it bienvenue ñi nga xam ni am nañ seen xel yu rafet ak seen xalaat yu rafet nañ ñëw ñu ànd liggéey. jërëjëf kon moom làmb ñu ngi leen di nuyu bu baax di wax ne chaîne bi chaîne làmb Khass TV ngeen gën a abonné gën a partagé émission bu am solo la boo xam ne chaque semaine wala chaque 2 semaines dinañ ko tourné benn yoon mag Khass ñu waxtaanee li nga xam ne mooy actualité ci réew mi ak lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllu làmb ñu ngi leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bépp doomu aadama bu bëgg rek ci lu jëm ci Khass TV numéro bi nga xam ne moo ñu mën commercial bi suuf bi di ngeen ci mën a woote di ngeen ci mën a am information yi